njabootuk sëriñ Muudu Sey Nguy Lambaay ak ñëpp njabootuk sëriñ Adama Njaay mbal mi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen beral loxo waaye di nuyoot waa dëkk bii di Lambaay mbokk yi teew ñëpp ak ñi aman yéene teew buñ jëlee su nuyoo rek teg ko ci sëriñ Mansour ak sëriñ Jaaram yi rek ñu jàllaleel ñu ko ci mboolem ñi fi teew ñëpp ci bokki Lambaay ñuy am mbégte bu baax ci teew gin teew fii ci suñ kër waajur wi ndax kii ñuy defal bis bi muy Baye Modou Badiane al na yàlla yokki leeram ci barke borom Daaru Salaam waajur la ci ñun kon di jaajëfal bu baax sëriñ Jibril Badiane mi nga xam ne mooy taxawal lii ak i rakkam di ñaan bis bi yàlla nañ ko yàgg fekke te tal ko te lépp luñ fi ñaan ci jàng alxuraan ak xasaayid ak zikkar ko suñ boroom def tuyaaba sotti ko ci jëmm yi ñu koy defal yépp muy Baye mu Badiane ak njabootam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom jiitu ji ca barsàq yépp ak mbooleem jullit yépp ndax ñépp xaj nañ ci kaamilub alxuraan àddina bépp xaj nañ ci rawatina biñ fi jàngee bi lim nag ci kaamil ak xasaay di ñu ngi am mbégte bu baax ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne doomu aadama bu fi jógee ñett rekk moo ko mën a jariñ ci kaw suuf benn mu def sadaqa jaariya maanaam fekk loo xam ne lu mbooloo di jariñu la wala lu mën a jariñ doomu aadama yi mu defoon ci aw ñaqam tuyaaba jooju du mas a dog lu mel ni bënn ab teen wala ab foraas wala def sa addiya ci juma wala jàkka wala fi sabilillah lu mën di doon yaatu na benn booboo koy jariñ wala mu amoon xam-xam boo xam ne bàyyi na ko fi nit ñi di ca jariñu moo xam mu taalifi téere wala mu tegoon nit ci siraatal mustaqim wala mu gindeen ko ci yoon wu baax wala mu am doom ju baax ju koy ñaanal moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne iza maata ibnu aadama inqataa anhu amaluhu illa min salaasatin illa min sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u lahu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama bu fi bàyyi ko jëfam yépp day dog ba mu des ñett yi moo xam mu defoon sadaqa jaariya mooy def lu jëm ci yoonu yàlla nga xam ne tuyaaba ja da koy fekk fa mu nekk du dog wala xam-xam boo xam ne daan na ci jëriñ nit ñi wala mu bàyyi fi doom ju baax ju koy ñaanal kon alhamdulillah bi ak njabootam xamee loolu ba di ko ñaanal kon yàlla na ñaan yépp àgg ca jëmmam ji ak mboolem jullit ñépp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne mooy léppi Serigne Touba Serigne Touba nag sunu yaakaar daa wax ne ca Masaalikul Jinaan dafa wax ne isid du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur ñaankat dana jariñ nit ki faatu ca biir bàmmeelam waaye yow mi dund di ko defal tamit dana la jariñ ndax boroom xam-xam yi wax na ne soo leen dee ñaanal ñoom way dawli ñoom it dañ lay ñaanal nga yàgg fi te wér ngir njariñ li nga xam ne ñi ngi koy amee ci yow te it lu sax la ci lislaam ñaanal jullit ñi te it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne addu'a silaahul mu'mini ñaan mooy ngànnaayal jullit moo waxit moom suñ boroom ci alxuraan ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen kon ñaan lu am solo la yàlla na suñ boroom nangu ñaan yépp tomb bi ñu fas yéene waxtaane tan sàkk ko ci ñun mooy ñu waxtaan ci kóllëre nga xam ne moom la sëriñ Jibril Badiane ak i rakkam tuddee bis bi muy bisub kóllëre ginnaaw bi mu nekkee bisub ñaan kóllëre nag ci lislaam lu màgg a màgg la kóllëre ci lislaam lu màgg a màgg la ndax suñ borom moo ne wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula
di leen matale kóllëre ndax kóllëre bu ëllëgee lu suñ borom di laaj la matale kóllëre nag lu diis a diis la kóllëre lu metti la ndax suñ borom day wax ni bi mu bindee kóllëre da ko gaaral asamaan gaaral ko suuf si gaaral ko montagne yi ku ne àttanuma ko doomu aadama daal ne àttan naa ko moom doomu aadama moo ne àttan naa ko moo tax suñu borom ne doomu aadama tooñkat bu mag la moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne inna aradna al amaanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaanu innahu kaana zaluman jahula kon doomu aadama moo ne àttan na ko kon kóllëre lu diis la waaye nag lu am solo la ci doomu aadama mu bàyyi ko xel bu baax xam ne lu suñ borom di laaj la kóllëre nag mooy li nga xam ne moom nga séq ak suñ borom mën nañoo séddale kóllëre ci ñaar li nga xam ne moom nga séq ak suñ borom ak kóllëre gi nga xam ne moom nga séq ak doomu aadama yi kóllëre gi nga séq ak suñ borom mooy sant ko ak jaamu yàlla sa kémt lay kàttan na nga ko mane ndax yàlla ku nekk xam na la nga mane ak la nga mënewut kóllëre gi nga séq ak sa moroomi doomu aadama nag mooy fexe ba di demlanteek amlante lépp rafet ak sa digganteek doomu aadama yi la leen booleek nga xam ko nekk ca loolu mooy kóllëre kon lu am solo la bis bii ndax ku ne xam ne ne bari nañu fi ñëw kóllëre rek moo leen fi andi ngir loo xam ne mën naa am ñu séqan koog waaye juru kin koy defal ki ni defal bis bi muy Serigne Modou Badiane wala ñu séq koog ak njabootam moo xam Serigne Jibi Badiane la wala Serigne Alxaaji Badiane wala ku man di doon ci soxna yi la la fi andi rek ba tax nga ñëw teew fi rek kóllëre bokk na ci kon kóllëre moom luy ñaar rek la kóllëre gi nga am ak sa digganteeg sa borom te mooy jaamu ko na nga ko manee sa kéemtalaay kàttan waaye kóllëre gi nga xam ne séq nga kook sa moroomi doomu aadama yi kóllëre nag lu suñ borom di laaj nag loolu doonut lu oyof lu diis la innal ahda kaana mas'uula bu ko defee kóllëre googu moo waral lii nii ndax ku ne xam ne ne sëriñ su tedd fii nga xam ne ñoo fi ñëw ñëpp kóllëre moo leen fi indi goo xam ne séq nañ kook njaboot gi yàlla na leen ci yàlla fay ndax ku ne xam ne ne Touba muy Daaru Salaam sore na ak fii kon sëriñ bi la tax mu dagg ay yitteem ba ñëw fii kóllëre la mbokk yi fi teewit ku ne am na loo mën a defi la tax ñu ñëw fekkee wàcce bi ak teew bin fi teew kóllëre la ndax nit mën naa luye ay baas mën naa luye ay sées waaye doomu aadama yi kenn mënu leen a luye mën naa cee joxe misaal mu gàtt sëriñ Mbàkke soxna loo moom sëriñ Seex Gaynde Fatma radiyallahu anhuma mas na cee jàngale bu am solo sëriñ Mbàkke soxna loo daa aman nit koo xam ne daa nekk ak moom yàlla dogal waa ji am ba giijal maanaam am xaalis lool waaye nag na muy doxe mooy képp ku xewle rek du ca teew day yóbbante ak ndawtalam bu demee ne diwa ko jox Sëriñ Mbàkke soxna loo bëgg koo jàngal àddina bëgg koo wanne tamit am moom am nit ñee ko ëpp solo Sëriñ Mbàkke soxna loo bëgg ko cee jàngal àddina waa ji saa su kenn xewlee rek day yóbbante Sëriñ Mbàkke soxna loo nag di ko bàyyi xel lool saa su yóbbantee ci aw xew rek Sëriñ Mbàkke soxna loo daal di ne nan ko bind comme ndawtal rek ñu génne kaye bi diw moo la ndawtal waaye moom ba mu xewlee nag baas fépp jàpp ne ñépp a koy war a ñëwal Sëriñ Mbàkke soxna loo daal di jël kaye boobu képp koo xam ne rek mas na laa jox moom mi nga xam ne moo xewle jàpp ne ñépp a koy ñëwal Sëriñ Mbàkke soxna loo daal di yabal benn waay jox ko kaye bi ne ko boo demee limal ko diw yaa ko joxoon nangam moo la jox lii diw yaa ko joxoon nangam moo la jox lii ba mu àgg waa ji daanu ci suuf kon foofu li mu fi jàngale mooy alxinaa xina nafsi am ba am
jeex la ca gën mooy am nit ñi te jëmm daa gën a foor. sëriñ Daam Lo Jama Cadda di borom xam-xam di imaamu dëkk bii fa masa wax bu am solo dane xew de bu amee boo amee demal boo amul demal boo ko manee ndax nit ñi la ñuy wax mooy diw gisuma ko waaye diw joxuma kenn du ko wax. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. bariwaat ñoo xam ne dara day xew rek ñu ne man de awma lu ma ndawtale kon du ma dem waaye ki nga xam ne daa yëkkati jëmm kooku bu aman la neen dana la ko jox jëmm gën a foor lépp. te suñ borom moo ne wala qad karramna bani aadama yàlla teral doomu aadama. kon kóllëre moom lu am solo la yaakaar naa xissa boobu buñ ci jàngatee danañ xam ne li am solo mooy am nit ñi te it arab day wax ne kama tadiinu tudaanu li nga leble rek lan lay fay. tey nit ñi boo bëggee xam yaay kan rek xoolal fi la nit ñi toll nit ñi loo leen wan rek loola la ni àndeek yow ndax kenn ëpp leen fulla nag. kon bu sëriñ Jibril wootee lii def ko kóllëre te it yonente bi sallallahu alayhi wasallam dane bokk na ci li ëpp solo ci doom maanaam bu fi waajuram nekkee ña waajuram daan am lanteel mu sàmmanteeg ñoom kóllëre ga doxan seen diggante. kon loolu la sëriñ Jibril Badiane mii nekk ak ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam ndax tey ñi fi teew ñépp ku ne da ngaa dagg ay yitte ñii jóge ba guy daali di ay mbokkam ndax ñu ñii di wax ci seti Ahmadou Sylla Badiane lan bokk ñoo bokk menn maam. sunu waajur di sëriñ Góora Badiane imaam dëkk Mbadiane Samba Awa di doomi sëriñ Móori Badiane yaakaar naa sëriñ Móori Badiane ak sëriñ Góora Badiane mi jur Baye Mut Badiane ñoo bokk benn way juru góor. kon fiñ ñëw it xam nañ li tax ñu ñëw fi suñu tante jee ñu àndal muy soxna na koy jóob jóge ba Mbadiane Samba Awa di sunu soxnaa su way jur. kon kóllëre rek moo nu fi indi ak mbokk te ak mbokk it lu am solo la boo ko jokkee suñu borom jokk la. ñoo ngi doog a am tawféex ci ñëw fi ci ren ndax daanañ dégg communiqué bi waaye booba ñi ngi Tuubaa nekk ci njàng ren la suñu borom def tawféex ñu soog fee teg suñ tànk. kon loolu lépp day kóllëre te it kóllëre moom lu mat a sàmm la war nañ cee jàngat bu baax a baax. suñ ciy jàngat rek mën nañ cee jàngat bu baax ci mala yi sax ndax suñu borom dane lépp lu mu bind rek bu la rombee war nga caa jël ab jàngat moo tax suñu borom ne wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha muridun. bari waa na lu lay romb loo xam ne waroo bàyyi rek noonu mu dem. tey buñ joxee misaal ci ab xaj daanaka ñu ëpp ci doomu aadama yi rek li ñuy jàpp maanaam bu ñuy xas nit sax danaan doomu xaj mel ni xaj daa bon. te it yàlla mas naa yebal Seydina Jibril ne ko demal ci àddina nga xool loo xam ne yaa ko gën. Seydina Jibril ñëw gisul lu dul xaj bu medd wax nañ ne sax naagu woon na ba nar a dem ne maa gën xaj bi waaye saa su bi mu demee bay waaj a dem ci suñu borom daal di mujj dëpp. bi mu dëppee nag gis xaj bi dee ba medd bi mu demee nag daal di ne suñu borom daal gisuma loo xam ne maa ko fi gën. suñu borom ne ko boo jàppoon ne xaj bu dee boobu ba medd yaa ko gën rek nguur gi ma la teg lépp ma folli ko. kon bul gis kenn ba teg ne yaa ko gën. Sëñ Tuubaa nee na wa kullu man yanzuru fawqahul kilaab fal kalbu xayrun minhu duunal irtiyaab. nee na booy xoolab xaj ba teg ne yaa ko gën a kawe Sëñ Tuubaa nee na amut sikk sàkk ne xaj baa la gën. loolu boo demee ci téeréem bi di aljawharun nafis di nga ko ca fekk te waxi Sëriñ Tuubaa la. kon lu wér la. kon nit daa war a am li ñuy wax modeste oyof mooy tawaadoo man tawaadaa lillahi rafaahullah. saa soo wàccee sa bopp yàlla yëkkati la. saa soo wàccee sa bopp te yàlla tax yàlla yëkkati la. mën nañ cee joxe misaal mu rëy ñoo ngi ci waxtoo nawet. soo demee ci tool yi dugub gi nga xam ne sëq na lool te barkeel da ngay gis mu sëgg ngir lam yanu moo bari day sëgg waaye dugub gi nga xam ne amul dara day coddaaral ca kaw. kon loolu misaal mu gàtt la ci baykat yi ak ñi xami tool jëlee ci misaal ni saa soo wàccee sa bopp yàlla mooy yëkkati sa daraja
waaye saa soo imposé nit ñi ak kawe kawelu dañ la fay ba te duñ la ko nangul te da ngay sonn. moo tax gis ngeen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nim kawe woon bari daraja lool waaye teewut mu wàcce boppam lool ba ànd ak nit ñi. ndax suñ boroom waxoon na ko ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaghfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara. suñ boroom waxoon na ko ne jéggal naa la sa bàkkaar yépp yi njëkk ak yi mujj. waaye teewut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca la gën a mën a jullee ca la gën a mën a jaamu yàlla ba soxnaam Aysa ne ko sa jaamu yàlla yi li ko fi jar xanaa yàlla jéggalu lépp. waaye ni mu wàcce boppam ak ni mu toroxloo mu ne ko afala akunu abdan shakura xanaa duma nekk jaam boo xam ne damay gërëm. kon yàlla loo wàcce sa daraja rek mu gën laa yéegal. moo tax nit ku ne war nay góorgóorlu bu baax a baax ci suufeel sa bopp te yàlla tax boo bëggee am nit ñi. am na ñoo xam ne dañ leen di romb defaloo leen dara waaye ci kaw sa melokaan ak ni ngay doxe ñoo lay soppal seen bopp doonte yow liggéeyoo ko waaye lan la gis loolu olof di wax ne uude nam la gisee noonu la lay ëwale. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. kon daal kóllëre moom lu mat a sàmm la. man nañ koo jàng ci xaj moomu ñu jàpp ne rek kuy xasaate rek moom ngay xase. xëy na bari na ñoo xam duñ ci bàyyi xel waaye xaj ci mala yi kenn ëpp ko ci kóllëre. xaj fi mu toll ñi nga xam ne dañuy rëbb ku ci ànd ak ab xaj di nga gis ne la muy rëbb doonte soxla na ko mën na koo jariñoo waaye da ngay gis ne dina la ko gaaral ba nga xam ne yow doyal nga te mu soog koo jëfandikoo. ñiy rëbb xam nañ ci lu baree bari. ak xiir tamit war nañ ko cee jàng ka xirsil kalbi fii madlabihi. xaj fi mu toll nit ku ne war na cee royoo bañ a gaaw a découragé wu. fi mu toll xaj bu doon gas jaar di nga gis dana ko topp ba mu dugg ci pax mi dana gas ba yokkat soog a dem. kon doomu aadama war nay jàngat ci mala yi loolu. bu dee muus nga jàngat ci ak lewet. muus lu mu bëgg ci yow gis nga na muy ñëwee di la jege-jegelu te bu amee lim am dem. kon jikko yooyu yépp suñ boroom lu mu bind rek am na lu tax am na luñ ca mën a jariñoo di ci xool bu baax a baax. bañ a gaaw a découragé wu tamit ci sàkku xam-xam ni am tan fi mu toll day gis luy waaja dee mais jaral na ko mu xaar bam noppi mu jariñoo ca lam cay jariñ. kon nag kóllëre moom lu am solo la ndax kóllëre daa bokk ci ak mbokk moo ak mbokk moom dañoo duggante ndax kóllëre la koy waral ak mbokk moo mën na koo jiitu ndax ñun ñëpp ay mbokk lan. mbokk gu jege nag am na waaye mbokk jullit ñëpp ay mbokk la ndax alxuraan moo ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. jullit ñëpp ay mbokk lan kon na ngeen rafetal mbokk gi. moo tax Serigne Touba di wax ca Matlabul Fawzayni di ñaan ne wa jumlatil ixwaani min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ajaani bi. mbokk moom ñaar la. mbokk mi nga bokkal deret wala mbokk mi nga bokkal pas-pas. ñaari mbokk yooyu am te Serigne Touba bàyyeew ci menn ñëpp la daan ñaanal. wax fir li kulli muslimin wa muslima kulli muminin wa mumina muhsinin wa muhsina ñëpp la daan ñaanal. kon moo tax rafetal rek am solo. wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin. yàlla daa bëgg ñi rafetal. kon lii lu am solo la. kóllëre moo fi indi ñu baree bari ndax yaakaar naa bu doon am rek ñu bari mën nañ fee bañ a ñëw waaye kóllëre nag daa ëpp lépp. am ba am la ca gën mooy am nit ñi alxinaa xina nafs. gis ngeen mbokk yi bawoo fu ne. suñuy mag soxna aji bajaan mais ma ngi jóge ba pato nga xam ne Serigne Jibril mii bu ma juumul tudde na ko doom. lépp di ak mbokk ak kóllëre ak ñii fi teew ñépp man nga ne ku fi ñëw rek kóllëre moo la fi indi ginnaaw bi ak mbokk woyee. kon lii moom lu am solo la. ñii fi ñëw ci jàngkati xasida yi tamit noonu ndax jamono ji kenn amul jot ku la may jëmmam rek kon may na la lépp. ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci bis bi di ñaan yàlla nañ ko teewee waat ay ati at di ñaanal mboolem ñi fi teew ñëpp fajuk aajo ci barkeb borom Daaru Salaam. kóllëre googu rek buñ ko waxee suñ xel dina dem ci diggante Serigne Touba ak ay rakkam ndax Serigne Touba tey bi mu demee ci géej gi ba ñëw
laajut kenn ku dul maam Seex Anta maam Seex Anta la njëkk a laaj ne wóolu leen ma maam Seex Anta gaawaan wax ko lim ko wax wàcc naa wàccaaleel naa képp ku ma yaakaar maam Seex Anta kóllëre tamit moo tax mu daal di jël Daaru Salaam dëkk bi mu njëkk a sanc ci 1888 rafataale ko rakkam ju baax ja muy maam Seex Anta ku ne xam ne maam Seex Anta moo njëkk a jébbalu ci Serigne Touba Sëñ Musaa Ka wax na ko yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Serigne Touba nuróowul ak kenn Bamba takkal na la médaille yi baatin amul ku koy tekki ku dul borom kun sabran jamilan mbàkke yaa wakiiru yaa wóolu rabbul arsi maa la wóolu ku ne xam ne maam Seex Anta daa dondu Serigne Touba ci zahir ak baatin ndax nii ñu yóbboo Serigne Touba noonu lañ ko yóbboon ci biñ ko jàppee ci xam nga ci la Sëñ Musaa Ka taalif nattoo di kerkeraanul awliyaa yi kon loolu lépp la tax Serigne Touba jël dëkk ba mu njëkk a sanc di Daaru Salaam fonk ko lool ndax am na ko jàng fii tey ci bay di ijaal salaamatan taduumu yaa salaam liya walil iyaala fii daari salaam yow yàlla na nga def jàmm joo xam ne day sax maag sama njaboot fii ci Daaru Salaam ndax Daaru Salaam googu fala maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk a tarbiyewoo ci Serigne Touba def na fa diir bu yàgg Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke fala ganee àddina gis ngeen Kazu Rajab saa su ma saa ñëw moom moo ko njëkk a defal boppam wax na ne da daan dem ba Daaru Salaam ne fii laa gane ba tey kii mu tudde Serigne Muudu Maamun mi ngi koy def kon Daaru Salaam dëkk la boo xam ne ba ko Serigne bi sanc bokk na ci njëkk a sanc bokk na tamit ci adduwaul kabir mu koy tudd lu bari Daaru Salaam moom li mu koy tudd bari na lool moo tax jox na ko wàccuwaay lool kon bu jëlee dëkk bu toll ni Daaru Salaam di dëkk bi mu njëkk a sanc jaamu fa yàlla yoonu murit lu bari tàmbalee fa ci ñi daan tarbiyaw mu jël ko may ko maam Seex Anta borom Daaru Salaam loolu kóllëre bokk na ci kon kóllëre moom lu yaatu la kóllëre moo waral Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke jël doomam Serigne Mouhamadul Mamoun tudde ko Serigne Muudu Maamun ba pare yóbbu ko Daaru Salaam fa la jànge kon kóllëre moom yàgg na kóllëre moo waral maam Ceerno Birahim Ndaamal Daaru borom Daaru Mooti jël Cheikh Sidil Mokhtar muy Serigne Cheikh Awa Balla tudde ko maam Seex Anta kon kóllëre moom ndeke jekk ci yoonu murit lun xam la lu leen Serigne Touba xamal la bu wér a wér kon yàgg na gis ngeen doomi Serigne Touba yi man nga ne ñépp a tuddante te loolu lépp la ko jur rek mooy kóllëre xam la leen boole kon lu war a ànd rek mooy ànd ndax dañuy wax ni nit li ci gën mooy mu am ñépp alxina xina nafs soo amee ñépp rek noppalu bari ñoo xam ne mënuñoo lijjanti dara waaye luñ bëgg mu lijjanti ko ndax lan amee nit ñi ci kóllëre moo koy sabab kon kóllëre lu mat a bàyyi xel la te suñ boroom it lu mu wax rek lu wér la kon ñoo ngi siyaar baax waa rajo Ndàngal ma ak mbooleem ñi fi teew ñëpp ndax lii lu rëy la ñoom it xam nga ni kóllëree taxit ñu jógee ba Ndàngal ma ñëw fii ngir jàllale mbir mi yàlla na yàlla barker rajo bi ñoo ngi siyaar Baay Basiiru Bey ak sëriñ bi sëriñ Saalihu Faal mii ñoo ngi koy siyaar bu baax ci émission yu am solo yi yàlla na yàlla barkeel kon ku nekk war nga góorgóorlu bu baax ci kóllëre xam ne lu am solo la ndax kóllëre dana waral tey ngay am lanteeg nit dem ba jóge fi xelam nekk ci yow mu lay ñaanal bari na ñoo xam ne dañuy dund ak nit dem ba jóge fi ñu leen di jàngaleb kaamil te duñ ko yëg seen ak njaboot sax mën nañ koo bañ a yëg waxee mu ne kooku di damaa aman ak moom kóllëre wala mu dem ba ci ak njabootam doonte xamuñoon loolu mu leeral leen nan demee woon loolu lépp kóllëree koy jur kon lu am solo la kon bokk yi fi teew yépp ñoo ngi leen di ñaanal yàlla nañ ko teewewaat ay ati at lépp luñ ciy def yàlla na gën a yokk Serigne Diarra mii wax na ko ci tàmbalement bi wàcce bi daawut dem nii ñun mësuñu fee fekk waaye nag li mu wax it dëgg la ndax moom ku dëggu la dañ koo xam bu baax ci dëggoom ak ci xam fi mu féetee ndax sun maam mooy sëriñam Serigne Mouhamadou Ndiir te Serigne Mouhamadou Ndiir mook sunu wayjur wi jur sunu yaay soxna maam Binta Ndiir mu sin baaba Ndiir ñoo bokk ndey ak baay kon moom it dañ koy safoo fu mu nekk rek Serigne Mouhamadou lay safoo yàlla na fi yàgg loolu te wér di wax ak mbaaxam jànge tamit ci loxoom man alxuraan dégg ngeen li mu fi doon jàng ci xasiida yeeg sin diidi bi yàlla na yàlla barkeel lépp
ñu teewewaat ko ay atiyaat. ñoo ngi siyaar soxna Jonge Badiane ak soxna Ajeek sunu wayjur soxna Nogay Jóob ñoom ñëpp jóge ba Mbadiane Sambawa ak Ngaan Lambaay ñëpp rek bàyyee ñu kenn. sëriñ Adama Ndiaye mii ñoo ngi koy beral nuyoo di taalibeeb Seex Ceerno Juuf Lambaay yàlla na fi yàgg lool te wér. ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax nga xam ne ñoog doomam Baay Ceerno ñoo jàngandoo fee ca mbootal laata ñuy dem daara. kon yàlla na yàlla barkeel saxal ñu ci jàmm. sëriñ Basiiru mi it mënuñoo wax te tudduñu ko borom rajo yi borom Lambaay Sono di doomu sëriñ Daamloo imaam yàlla na fi yàgg te wér macha allah nit ku baax la moom it sëriñ Basiiru ku mokkal alxuraan bëgg xasaay. waa daayira jaalibatul maraaxib bi fi teew nekk ci dëkk bi di ndaw yu baax macha allah yàlla na yàlla lafal leen cat ñoom it seen teewaay ñoo ngi leen ci sant ci turu sëriñ Jibril Badiane ñi ñaan daal yàlla nañ ko fekke ay ati at ci barkeeb Seex Muhammadul Murtada Mbàkke suñ turandoo. waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslim. lépp lu ci jub ci kàttanuk sun borom la, lépp lu ci dëng rek sunug ñàkkuk taalibe ak sun gàttuk xam-xam waaye mu baax rek lañ ci jublu. in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wax nga lu ñu mën a dégg boo gisee ñuy wax naa doomi mbër jàngil bëree ndax bis du ñàkk lu mel nii tax wane nga xam-xam bu leer nañ boo xam ne bii kenn mënu koo dindi waaye nag noonu rek lay mën a demee ndax yow mbokk nga ci kër gi doom nga ci kër gi xarit nga ci kër gi jarbaat nga ci kër gi nijaay nga ci kër gi. kon su fekkee yàlla dafa dogal Jibril Badiane woote bis fii ànd ak rakkam di ñaanal ay waajuram nga bàyyi sayte yépp ñëw fii kon dañ lay sant di la gërëm di ñaan ci kattanu yàlla sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mamadou Ndiir sama sëriñ yàlla guddal sa fan wéral say cër yokk sa xam-xam ci barke alxuraan barke xaafu alxuraan barke saatu alxuraan barke rama alam alxuraan barke yaasi alxuraan barke maam Serigne Touba barke maam Cheikh Rafal barke Cheikh Saliou Mbacke barke Sidi Muxtaar Mbacke barke Serigne Mountakha Mbacke barke Cheikh Baba Kountanir barke Cheikh Mamadou Ndiir sama sëriñ yàlla mën na ko ñaan nañ ko yàlla nañ ko defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam amiin. Serigne Saliou Fall bu rajo Ndangal ma moo bëgg na moom la ñuy teewlu tuuti yéen mën ngeen a préparer yéen waa daayira bi su Saliou paree rek ngeen ñëw bu soob yàlla. alhamdulilahi rabbil alamina jërëjëf sama nijaay maa ngi am mbégte bu baax ci fekk la ci barab bi di am lu am solo luñ gën a jàngatewaat ci yow muy xam-xam ak i teggin di sant yàlla bu baax di julli sangu-sang yi Seydina Muhammad Seydil Wujud sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sunu bunt ci xaadim rasul muy Sëñ Muntaxal Bachir di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér di nuyu it sëriñ Jéeli ibnu sëriñ Muudu Roqee mi nga xam ne mu ngi ci barab bi lépp di xewal ñu ngi koy ñaanal mu yàgg te wér di nuyu ñi ma bokkal liggéey bu baax muy lu mel ni Lambaye TV lu mel ni Lambaye Jono nga xam ne yaakaar naa ne ku fi dugg di nga xam ne sonorisation bu mucc ayib la ñuy waxee yàlla na ko yàlla gën a yokk di nuyu suñu conférence bi di sëñ Moustapha xam naa ne maa ngi bëgg sax incha allah bi parce que xam nga dama ngonta maam Jaara sama yaay nga xam ne maa ngi ciy dalal ñi nga xam ne ay conférence yi lañu te dëkk ci tund wi tey wax loo xam ne nii que lu am solo la te ñu war leen a xam bu baax parce que ñoom dañuy nabi ci xasde yi di wax lu am solo loo xam ne ni di nga dem ci conférence yi bu mag mu jox la rendez-vous bu yàgg ba nga change sa programme wala nga jox leen loo xam te ñoom ñi bu ñëwee la ñuy wax sa yaakaar na da ngay gën a mën a dégg ñu war leen a gën a mën a jàppale bu baax ñooñu laa tànn ak jànkar xase yi jox leen kontam maam Jaara ki ma bëgg mu waxtaanee ko nag bis ba mooy sëriñ Muudu Badiane mii ak kóllëre mi baax yi nga xam naa ci dikk léegi mu tudd leen waaye boobaa nag dama bëgg rek nga xam ne kii nga xam moo Jibril Badiane lañ koy bàyyeelee loolu incha allah ajjuma bu fekkee pare na rek ak kóllëre mi niñ nekkoon ak moom loolu moom man maa leen may ngont moom incha allah rabbi moom mii laa bëgg a dalal ci studio ba dinañ ubbi téléphone bi dinañ dalal yéen ñi nga xam ne xam naa bu ma nee ànd ak yow dina nekk lu am solo ak ñu muy àndal waaw sëñ Moutala
kon sëñ Moutala incha allah bu ñu amee digal rek àjjuma incha allah ñu dalal la 6 heures ci ngont bi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di nuyu nag ki nga xam mooy Djibril Badiane mi nga xam ne communiqué yëpp suñu loxo la ko jaarale loolu nag wala rëy bu ñu seqale woon ca Ndakaaru muy lu yàgg te suñu mag ji xam na ci lu bari muy sàmm loolu ba communiqué yeeg direct yeeg yëpp da koo jëree teg ko suñu loxo kon yaakaar naa kooku bu nee waajuram ak ñi nga xam ne ñoom la fi nekkaloon ay ñu ngi sàmm kóllëre la loolu moom mu ngi ci tànk yooyu kon yàlla na ko ci yàlla jàppale. ki ñu ñaanal mooy kan sëñ Muudu Badiane mu nekkoon fi ak ñi nga xam ne ay kóllëreem la ñu woon waaye ku nekk tudde nga ko doom bokk nañ sëriñ Issa Ndiaye bu Mbeexe bokk nañ sëriñ Mbay Ndaw Ndiaye bokk nañ sëriñ Mor Fay Ndiaye mbal mi bokk nañ sëriñ Moussa Ngañ Ndiaye mbootal ak sëriñ Abdou Si Guèye ceeb ñii kenn ku nekk rek tuddee nga ko doom te loolu yaakaar naa ni sàmm kóllëre la te nekkin bu am solo bi nga xam ne ñoom la fi nekkoon tey kii di doom ji di Djibril Badiane yaakaar naa mu ngi koy wéyal kon yaakaar naa ne tey bu ñu ñëwee ci bisam fekk fii ñi nga xam ne suñuy wóolër lañu ñoo bokk liggéey bi di suñuy nijaay ñi di suñuy xarit ñii ñu bokk terrain bi di liggéey dañuy am mbégte pour ànd ak yéen ci liggéey bi xam naa Alaaji Basiru Bey mu ngi ñëw léegi nga xam ne moom communicateur traditionnel nga xam ne moom yaakaar naa ne microcentral yi da ciy ànd ak sama nijaay di ko def waaye ñun ñu tàmm rek nekk ci rajo bi waaye di fekk jotaay bi xam ne mën ngeen ko suivre ci ndondol excusez-moi ci Lambaye TV aussi Ndangalma FM te bu weesoo it dañ ko tegaat lépp kon yaakaar naa nijaay dañuy ñaanal rek lii ñu fi jàng ci xasida lii ñu fi def ci ay waxtaan lépp yàlla na ko yàlla sotti aw yiw tuur ko ci woy dawli ak ñun ñi nga xam ñoo fi nekk bi jaay Seydou Diouf sallallahu alayhi wasallam di bàyyi xel jàngkatu xasida yi rek xam naa dañ lay bàyyi ku nekk rek ñëw barkeelu bu ko defee rek ñu mën ko après mën a ñi nga xam ñu ngi ñuy teewlu mën koy déglu yaakaar naa ne bu weesoo it ñu daal di koy tegaat ñu mën koo teewluwaat fat leen rek sëñ Moutala yaakaar naa ne bu ñu njëkkee rek bëgg nañ daal wu kóllëre yi nga xam ne moom la sëñ Muudu Badiane amoon ak ñi nga xam ne ñooy suñu baay yu baax yi nga gën cee gëstuwaat bu baax a baax a baax gën ci am waxtaan woo xam ne nii bu àjjuma incha allah rabbi di nga ñëw ci rajo ba réew mi dégg la tund wi dénd la ñu xam ne nag doomi Lambaye doomi département bi tey yaakaar ne lu ñuy jëggaan rek am na fi yàlla na yàlla yokk tawfiix bi jaay si nawoon salaam kon ma delloo sama jaay ak antenne bi incha allah jërëjëf. waaw sëñ Saliou kontaan nañ lool ci yow sunu xol sedd na ndax man day dajewuma ak yow fii dongu tey sa rajo studio boobee day toog naa ca ba tàyyi di waxtaan nu mbooloo mu bari di ma dégg ba ci ñaan ak sunu sëriñ bii di sëriñ Momadou Ndiir waaye Saliou xam nga ak bokk li tax mu neex yàlla daa rëbb ku ko tas ci biir alxuraan képp kuy tas ak bokk yàlla rëbb na la ca dolli ko ba di ko digal sama bopp di ko di nit ñi mooy nañu xam ne faalun li maa yuridul alxuraan wax yàlla nee na maay seet li ma soob ci nit ki ma def ko ci moom soo dee deeg sooy jooy ak leneen lu mu mën doon ca mënoo ca dara kon ni liy def mooy nañ leen xam ne benn lañu Lambaye gépp nag wuyu si nañ ci Badiane ñépp ñëw nañu ak tund Lambaye wi ngir yàlla ak moom kon dañuy ñaan kaami lii nga xam ne moo leen fi doon jàngal Baye Badiane ak njabootam ak ñeneen ñi yàlla na leen yàlla jotale ci alxuraan gi barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye fi may tënkee mooy def lu baax mësumaa gis ko defu di ko rëccu mësumaa gis it ku ko def dellu ginnaaw jib mii toog ci biir kër gi dégg xam naa bu dee at maa ko mag te it ku ma am tranga waaye lenn laa bëgg ñu xam ko mooy bisam bii bi mu ko defee daaw ak ren ji du benn ku fi ñëw daaw ku fi dem daaw ku fi ñëw daaw ñëw fi ren di nga xam ne du benn changement am na ci kon loola lu baax a tax ndax lii bu def ci waajuram yi te yàlla tax mu ëpp million fuuf bari doon millions yu bëree bari waaye su bis bii ñëwee gisatul millions yi lépp ci bisab baayam bi la koy def ak yi bokkam kon mel na ni ba ñu ne ba yàlla ne ba ñu ne yàlla ne yonent bi sandeeg sa baay lañ ca teg keneen kuy doog ñëw doog a ñëw kon ndey ak baay ci sa bopp laa koy commencé lu jara fonk la def lu baax it bu ko kenn xeeb ndax gisuma kenn kuy def lu baax bañ fekk ko fa yóbbu ko police wala yóbbu ko gendarmerie kon moom ci boppam lii nga xam ne mu ngi koy defal papaam ak yaayam ak bokkam
yàlla neen yàlla jotal la ci alxuraan ji waxuma ko nag pour rag ginnaawam ndax wax naa la ko fii Saliou danaa la man yow ba nga nu xamee maag jim nuy ànd xam nga ndax yow daan nga ma fekk sal dawant kon dañuy ñaan ci kattanu yàlla sëñ Badiane mi itam li nga wax ci moom d'accord naa ci yow ndax nit man de li ma ko jàppe mooy leen rek waxuma xam-xam bi de waaye am na bi yar am na teggin te fu ma fekk nuyu ma te man te ku la yëg nga yëg mbir mi yëgante la rek waaye ku la yëgut sax doo ko faale kon nan ñaan ci kattanu yàlla suñ Tuubaa mboolem ku fi ñëw yàlla na la yàlla may jàmm ci barke alxuraan yàlla na nga delluwaat ci jàmm ci barke alxuraan muy góor muy jigéen sant nañu mbooloom baax a baax a baax a baax a baax jib moom nee na xolam sedd na ci lambaay gépp ak li wër lambaay kon nag su fekkee sunu waa daayira bi pare nañu ñu mën leen a jox rek ñu barkeelu ci